ربي بما يزرع أذان غير فجاء بجاي عبد لمن لله خد لجاء عمدي لرب كريم من لا شريك له وزادري اليوم نورا ساتيا ملاء محمد صلوات الله في أبد عليه في كل بكلاء بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم asalaamaaleykum mbokk taalibe yi fi nekk asalaamaaleykum mbokk taalibe yi ñu jàkkaar lool ku si nekk ñoo ngi lay nuyu sa tur ak sa sant di la nuyu si nuyu bu gën a màgg si lislaam muy asalaamaaleykum wa rahmatullah teewaay bi nag lu ko fi sabab du lenn lu dul wooteb jàmm wooteb liggéey bi nag ku ko woote Serigne Abdou Khadr Mbacké moom Serigne Moustapha Salihu maanaam liggéey bi mooy liggéeyu tool yi liggéey bi nag dañ koo teg si suñuy jël loxoy jëwrin ku si mel ne jëwriñ sëñ Moustapha Sène ku si mel ne jëwriñ Cheikh Diop seen numéro téléphone 77 541 18 70 77 541 18 70 77 835 31 33 liggéey bi nag mu ngi noonu ñoo ngi si woo ñëpp mag ndaw góor ak jigéen di si sàkku ndimbalu ñëpp. salaamaaleykum wa rahmatullah yéen mbokki taalibe yi leen di siyaare bu baax di leen nuyu kenn ku ne sa tur ak sa sant dañ jotal woote bu jógee ci Serigne Abdou Khadr Mbacké moom Serigne Moustapha moom Serigne Saliou ci liggéeyu toolu Daaru Marnaan daaray Duus ñu ngi ciy woo ñëpp nag mbokki taalibe yëpp góor ak jigéen mag ak ndaw départ bi nekk le 5 décembre ci Touba ak fu waaye mën a nekk rek 5 décembre bi mooy départ ñu ngi woo ñëpp nag man nag maa ngi ciy woo. sama wooteeg bopp goo xam ne maa ngi ciy njëkk a woo soxna maam Marème Mbacké États-Unis di ci woo soxna Momy Mbacké jëwriñ États-Unis gépp di ci woo Cheikh Souleymane Diagne Général Ali al distribution di ci woo Mor Diaw di ci woo Khadim Ba Mbakol entreprise képp kuy taalib Sëñ Tuubaa maa ngi lay woote ci woote bi dara bu bëggee ñëpp ngeen ñëw jàpp ci liggéey bi te xam ne Sëñ Tuubaa la ñuy liggéeyal. asalaamaaleykum mbokki jullit mbokki taalibe waa kër Serigne Moustapha Saliou Mbacké njabootu Serigne Abdou Khadr Mbacké mu Serigne Moustapha Saliou ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp ku ci nekk ci turam ak santam ne liggéey Xelcom bi ñu woote ñu ngi ciy woo ñëpp di wax itam ne ku ñëw naka fakaru ci li nga ñëwee ndax mbàcc la ak njëri ku am jumtukaay gi na ko indi rato fourchette tame ak saako ñu woo ñëpp itam ci farlu ci liggéey bi suñu noppee ñu fexe ba for gàtt bi balaa ñoo ñibbi ndax loolu mooy njëriñu liggéey bi di wax ñëpp ne lii suñu njëriñ la Pastef buñ ci mën rek léegi ñun ñoo ci gën a jëriñu di wax ne départ bi dina am bërëb yi bu mel ni mbaaru Daaru Xudus ak kër Serigne Abdou Khadr mu nga xam ne moo nekk Saam ak Xayra ku bëgg a am leeral ci fi ñuy départ rek lii nga woo jëwriñ nga xam ne moom lañ joxe seen tur muy Serigne Moustapha Sène numéro am di 77 541 18 70 ak Serigne Cheikh Diop numéro am di 77 835 31 33 jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu yéen mbokk jullit yi yéen mbokk taalib yi nga xam ne yéen dégg suñu kàddu ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziara di leen nuyu ci turu Serigne Abdou Khadr Mbacké moom Serigne Moustapha Saliou di ko ñaanal suñu borom subhaanahu wa taala mu fekk aw fanam te wéral ay cëram ba lépp lu mu nam liggéeyal maam ju tedd ji Serigne Touba Serigne Saliou suñu borom subhaanahu wa taala def ko ak àggale te mu ànd ko ak mbokk taalib yëpp. bu ngeen déggee kàddu yooyu ngeen xam ne tey ñoo ngi fii ci Xelcom Daaru Marnaan di daaray Duus di daara joo xam ne comme ni nga ko xamee Serigne Saliou Mbacké moo ko fi sancoon doon fi liggéey ak jàngale ak jaamu yàlla ak yare ba suñu borom bi moom ko Serigne Moustapha Saliou wuutu ko ci loole
suñu borom subhaanahu wa taala dogal mu jógee fi ñu ngi ko ñaan suñu borom yokk leeram tànn ci barkeem. tey jii daara ji nekk ci kilifteefu Serigne Abdou Khadre Mbacke moom Serigne Moustapha Saliou Serigne bi di woo mbokk taalib yi nga xam ne ñoom la seq liggéey bi yëpp ngir ne fa nga xam ne fa la maam tedd ji tegoon tànkam muy Serigne Saliou wajuróom wa Serigne Moustapha teg fa tànkam moom la Serigne bi teg tànkam ba tax tey liggéey bi dox bu yëg ci ay loxoom mu war a yëkkati ay kàddu woote na nga xam ne moom la ko maam daan defee waaye itam na nga xam ne moom la ko wajuróom daan defee muy woote liggéeyu Xelcom moom lañ leen fas yéene dëgteel nii Serigne bi nag woote ko ci mboolem julit ak islam boo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu. woote bi def si jiital ñi nga xam ne ñoom la bokkal Serigne Touba mooy ñi nga xam ne ñoom la bokkal Serigne Touba ci waa Mbàkke ak ci waa Busa ak ci waa Njaxate waaye tamit di ci woo ñi nga xam ne tamit ñoom la bokkal wajur wu jigéen mooy ñi nga xam ne ay doomu ndeyam lañ doon ay mbokkam ñooñu tamit sëriñ bi mi ngi leen di woo ci liggéey bi di leen ci yaakaar bu baax a baax a baax. képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu rek sëriñ bi moo ngi lay woo ci liggéey boobu bon ku ci mel ni sëriñ Abdoulaye Dia Siniko nga xam ne wëla la ci sëriñ bi waaye tamit mu doon nijaayam bon sëriñ bi nee na moo ngi koy yëgal liggéey Xelcom boobu sëriñ Lamine dëkk Kaolack moom tamit sëriñ bi nee na mi ngi koy yëgal liggéey boobu noonu docteur Alpha Badiane ak waa këram sëriñ bi nee na mu ngi lay yëgal liggéey Xelcom boobu sëriñ Magumba Amar na nga xam ne sëriñ bi nee na moom tamit mi ngi lay yëgal liggéey boobu noonu sëriñ Mamadou Diop dëkk ba Gambi sëriñ bi nee na mi ngi lay yëgal liggéey Xelcom boobu waaye tamit sëriñ Amat Amar nekk ba États-Unis mooy tamit doon wëlëri ci sëriñ bi wax dëgg yàlla doon koo xam ne ku jàmbaaral ci liggéey bi ñun ñu nga xam ne ni ñoo gën a xeebu ci mbooloo mi ñu ràññee ko lool ci liggéeyam ci kër sëriñ bi bon sëriñ bi nee na mi ngi lay yëgal liggéey bi sëriñ Massamba Kanté di docteur entreprise bi nga xam ne moom lañ tuddee Sam Auto mooy tamit doon koo xam ne ku ñëpp ràññeel ci liggéey bi sëriñ Samba Kanté sëriñ bi nee na mi ngi lay yëgal liggéey Xelcom boobu noonu waaye tamit sëriñ Cheikh Diop Pastef sëriñ bi nee na mi ngi lay yëgal liggéey Xelcom boobu Thierno Sy Mbabane di taalibe ci sëriñ Abdou Khadre dëkk Saloum di sët ci sëriñ Malick Bassine Sy sëriñ bi nee na mi ngi lay yëgal liggéey boobu noonu waaye tamit ku si mel ni sëriñ Modou Sène Mbour sëriñ Modou Sène sëriñ bi nee na mi ngi lay yëgal liggéey boobu noonu sëriñ Talla Wilane Daaru Sow ak waa këram sëriñ bi nee na ñu ngi lay yëgal liggéey boobu noonu ak waa Afe Murit yi nga xam ne ni ay wëlër sëriñ bi leen dëkkee Saloum ak waa Kasasa ak waa Kër Layin ak waa Ngatu Malik ak waa daayira Lawbe yi nga xam ne ñoo dëkkee fële ca Kaolack ci njiital soxna Léemu Sow ak soxna Njóobu Gajaga mu doon ñoo xam ne wax dëgg yàlla ay kilif ay mag lañ suñuy wajur lañ suñuy maam lañ waaye tamit suñu borom boole ak sëriñ Abdou Khadre ci kóllëre goo xam ne nag bu yàgg la bon waa Kaolack sëriñ bi nee na mu ngi leen yëgal liggéey boobu noonu waa Ndaam Dieng sëriñ bi nee na ñoo ngi leen yëgal liggéey boobu noonu waaye tamit ñi nga xam ne ay taalibe lañ te jaar fii ci Xelcom muy ay ndongi tërbi yoo xam ne suñu borom dogaloon na ñu jaar fii ci daara ji nekkoon bi ak sëriñ Saliou mbala sax ñu nekkoon bi ak sëriñ Moussa yéen tamit sëriñ bi nee na na ngeen xam ne yéen ak ñoom yéen ak moom yéen a yem ci liggéey bi bon moo ngi leen yëgal liggéey boobu noonu soxna Ami Diané Touba Xayra sëriñ bi nee na moo ngi leen di yëgal liggéey boobu noonu bu loolu weesoo ñi nga xam ne mooy ay daayira te ku ne daayira rek maanaam tudd njiit nga xam ne duñ mën a woo waaye daayira bi yëpp waaye kuñ tudd rek na xamal ne ku jiite mbooloo la yow ak sa mbooloo yowal sëriñ bi tudd bon ci noonu sëriñ Mbay Diop dëkk Parcelles sëriñ bi nee na mi ngi lay yëgal liggéey bi ak waa mbooloo mi ngi àndal yëpp sëriñ Fallou Wilane Kër Layen sëriñ bi nee na mi ngi lay yëgal liggéey bi ak mbooloo mi nga xam ne moom ngi àndal yëpp waaye tamit sëriñ Modou Sène Mbour campement ak waa Mbour gi yëpp sëriñ bi nee na mi ngi leen di yëgal liggéey boobu noonu sëriñ Abdourahmane Lo Touba Ali Mbend sëriñ bi nee na mi ngi leen di yëgal liggéey bi ak waa Touba Ali Mbend gi yëpp waaye tamit soxna Buri An ak waa daayira soxna Jaara Busa bu Mbour Kër Massar sëriñ bi nee na mi ngi leen di yëgal liggéey bi bu Kër Massar
daayira soxna jaara Buso bu Kër Masaar ci njiital soxna Buri Aan sëriñ bi nee na mi ngi leen di yëgal liggéey boobu noonu. waaye tamit ku ci mel ni sëriñ Lamine Seen Kaolack ak waa Kaolack yëpp ak waa këram sëriñ bi nee na ñi ngi leen di yëgal liggéey boobu noonu. ak waa daayira jaayante Xelkom Liberté 6 ci njiital ku ñu mel ni sëriñ Omar Nguer sëriñ bi nee na mi ngi leen di yëgal liggéey bi ak waa Liberté 6 gépp. waa daayira Sindiidi Touba Kër Massar ñi njiital sëriñ Fallou Kebe sëriñ bi nee na mi ngi lay yëgal liggéey bi ak waa daayira bi nga xam ne moom nga àndal yëpp. waaye tamit waa daayira Munawirul Sudóor ci njiital sëriñ Mor Ndom sëriñ bi nee na mi ngi lay yëgal liggéey bi ak mbooloo mi nga xam ne moom nga àndal yëpp. waaye tamit waa daayira Wakaana Xaqan ci njiital soxna Njugo Jaañ ci njiital sëriñ Njugo Jaañ sëriñ bi nee na mi ngi leen di yëgal liggéey bi ak mbooloo mi nga xam ne moom nga àndal yëpp. waaye tamit ak waa daayira Xelkom Touba Xayra ma doon ñoo xam ne ñu jàmbaar la ñoo xam ne seen wëlal ak sëriñ bi loolu kenn ku nekk ràññee na ko bon waa daayira Xelkom Touba Xayra sëriñ bi nee na mi ngi leen di yëgal liggéey bi ci njiital soxna Awa Diop mi nga xam ne ni moom mag la ci sëriñ bi. ak ñi nga xam ne tudduñ leen te wax dëgg yàlla seenub dal doonoon fii ci Daaru Marnaan bon sëriñ bi nee na képp koo xam ne ni bu sëriñ Moustapha wootaan Xelkom Daaru Marnaan gii ci ngay dal sëriñ bi nee na bul tuddi ak bul tudd xamal ne mi ngi lay woo ci liggéey boobu nag. le 5 mooy li nga xam ne moom mooy départ bi ñu ngi koy woote ci Sénégal gi yëpp képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu ñi nga xam ne ñoo féetewu Touba wala ñi nga xam ne dañoo bëgg ànd ak ñi nga xam ne ñoo départ Touba bon départ bi comme ni ñu ko waxee noonu ci ñetti gox lay amee ci Touba muy Touba Sam fi nga xam ne moom mooy kër Sëriñ Abdou Khadre ak Xayra gi nga xam ne nii moom tamit foofu départ dana fa am. Daaru Xudoos ci mbaar mi mooy fi nga xam ne nii foofu mooy point focal bi bon loolu mooy li nga xam ne moom mooy liggéey bi. liggéey bi nag sëriñ bi daf cee jiital ki nga xam ne mooy sëriñ Moustapha Sène moom mi nga xam ne moom ngeen jàkkaarloo nii ak sëriñ Cheikh Diop ñoom la sëriñ bi jël liggéey bi teg ci loxoom waaye tamit loola dafa doon loo xam ne maanaam daf ko def rek ngir ñu nekk suñu kanam waaye képp koo xam ne ni aju nga ci sëriñ bi rek moo xam wëlëre nga moo xam taalibe nga moo xam am di jàmm nga xamal ne yaa ngi ci biir ndigal loolu bon loolu mooy kàddu yoo xam ne bëgg nañ koy jàllale asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu